feneen mais guy kon léegi kan lay gëmati kan lay gëmati man Lamine damaa daanu ci rëg-rëg am ñu bëri loolu def ma accident man def na ma accident 6 mois musuma xam ne xalaat nit dina ñëw toog ci wax si man sax di wax lu bon li te dóor ñu la direct man ma déggee ko seen làmmiñ ñoom ñuy wax te barke alxuraan barke seexu canaba billaahi affaire bi metti ma mais sama xel dem ci yonante bi ma xam ne moo ñu gën lim dajuma ko yonante yàlla Moussa ba mu ne yàlla dama bëgg nga musal ma ci làmm ñu dox mënu ko man lu ma amul mënoo ko am yàlla moo ñu bind chaque jour mu rëy ñun yàlla lan moo tax muy def nangam te moo ñu bind de kon foofu rek lañ koy teg mais di wax Eumeu Sène man dëgg la guma audio bi booba tey maa ngi koy laaj mais dama mu wax Eumeu Sène mu xam ni bu tolloon fa mu doon toll ñu naan ko Eumeu Sène 100 francs ngi di jëndal café du dégg lii buñ ko doon yërëm ba léegi déggoo ma de wallaay wax nga dëgg buñ gisoon këram gee nekk mbaaw ak nga nekk xawma fan mu yor ay xajam di dugg di génn sol këram di dugg ci oto kilimam du dégg lii mais buñ ko doon romb ne ko grand adduna ak lii ànd ñaar fukk ngi nii comme ni mu ko doon waxee dem na ba 1000 francs da koy të du dégg lii yonente bi ba mu feeñul woon kenn xamu ko 40 ans matagul kenn yónnee ko kenn remarque wul sax Mouhamed am na màkk mais ba mu taxee màkk ne yàlla kenn la ñëw ko ma yow ko nag yow xanaa ay fot ñu ñoom ñetti téeméer yàlla ak juróom benn fukk ak ñett suñu aaja fajagul nga taxaw naan yàlla kenn la fa la noonu commencé ay doomu baayam doomu nijaayam ay bàyyi texam ñoo ko doon lor di ko sonal di ko dóor ba neccal deretam bàyyiwul dégg na lu ne ama mënul dégglu yonent bi déggut wallaay ama mënul dégglu soxna yonent bi soxna ay sa déggul wallaay lu soxnaam moom déggul dem nañ ba tuumal ko ne doon njaaloo ci koo xam ne nekkoo góor wax yu ñëw yàlla setal ko ni muy méttee ci xolu yonent bi ba mu am sikk sàkk ci moom noonu lay métti ci xolu rëg-rëg bi mais ne jël loolu teg ko ni yonent bi moo ñu gën amoon na lii fa laa koy teg tuuma yàgg na ci doomu aadama fekk yaa ngi lay fekk ci benn va bu baax bi nii munoo fexe nga dégg ko nga ñàkk koo dégg booy xëy di solo di xëy di wàcc ñun day jaay dorog boo wayee lu neex ñun xamul dara soo wayul toog ñun daa war a bàyyi way suñ la gisee ñu ni kii dafa soof dafa bëgg télé yi buñ la gisul nga toog di réservé wu ñu ni moo daan na di benn télé jëlatu ko di ñoom dañoo bëgg xam nga kuñ dul wax ci yow lu bon koo xam ni daal buñ la rombee yow xam nañu mën a la tene nañ la mën a laa jox nga lekk nga naan moom duñu wax ci yow kon naan ndeysaan rek voilà ndeysaan mais bu fekkee yor nga loo xam ni moom ñoom yoruñu ko yow jàppal ni boo leen wanee ginnaaw lu ñu tëgul sa der bi rek yow da nga koo déggul lu ñu tëgul sa der bi da nga koo déggul moo tax jigéen man chaque jour sooy woote wala ngay wax dara des fois damay wax sama jabar ne ma lii mënoo ko wax bébi ma ne ko waa bébi waaw so kon grand yaa ngi may suivre di ko nuyu bébi Fassane yéen nga def ubbi benn entreprise bébi Fassane bébi Fassane fan la ko ubbi laa wax Canaba la ko ibbi waaw yaa ngi dégg ma naan ko bu ma ci moom dama espérer quoi ma ne ko grand yaa ngi perdre fil bi instant bi waaw fu la ko jaar da ngaa perdre fil bi waaw moom laa noonu may bay damay ñëw immédiatement damay ñëwaat ma ne ko jigéen góor ñetti jigéen a ko bëgg bi la jur bi nga jur ak bi bokk ko benn ween beneen jigéen bu mu doon man ca la loolu li ma am mais nag day jekki-jekki noonu bu xalaat téere la day jekki-jekki da ne ma wax nga dëgg fii jigéen gi nga nekkal nga mën ba mënatoo buñ lay kuusa ko weri gën ngaa muñ bu ko muñee 2 ans du ko mën a muñati sa ndey ki nga jur ki nga bokkal benn ween rek moo la mën a dégg dëgg la mais da nga koy sóoraa balaa dara ñëw di nga ko defal lépp nag mais da ngay sóoraal loolu moo am ci nit ñi nag koo ci àndal tey jàppal ni tey li nekk ci yow lañ soxla man defal naa ay nit sama combat bi loo xam ni defaluma ko sama mag ba bokkal ndey ak baay bi ma daanoo bi ma déggee li ñuy wax loolu moo ma soge man moo def accident 6 mois barke alxuraan affaire bi jàpp ma may feebar di xalaat ma xam ni kii tey li ma doon ànd ak moom li ma ko doon jariñ li ma ko doon jox li ma fa ko féetee yëkkati gi ma ko yëkkati ak honneur bi mu amoon ci man tey kon àndut ak ma woon man ngir yàlla te am na leneen lu dem loo xam ne man yëguma ko mais heureusement dignité ngor laa ko doon wan te bare na ci di wax na daal ñun mbër yi am na ñuy metti ndax benn mbër boo ci def luy metti benn mbër mi mu wax ko moo waxul metti na mbër yëpp ndax lii ñu def Eumeu Sène
man dama cee gis sama bopp. métti na ñëpp kay du mbëri rek xool audio bi sax képp kuy nit audio bi moom. sax barke alxuraan dama naan du ma ko déglu jarul déglu. ndax bu ma ko dégloo mën naa am leneen lu ma gën a métti mais ki ko def jàpp na am na ci ndam mais wallaahi mu ñëw ko fii ba ren ba déwén mu def li ñu mu jikko mu ñëw ko fii ba ren mu déwén parce que kii Eumeu Sène homme de confiance am ci la bokk c'est sûr. ci la bokk parce que boo déggee kii naan duñ jël mbër yi lu mel nii rek la duñ jël ay téléphone wallaahi. wala boo seetlee ñu ne duñ leen gis chaque jour ñu bëgg leen ay détails di wax ni daal mënu jeex fii ba suba ndax xol la ñuy waxee mais waa ji moom bu doon Sénégal la brigade de recherche du ci am yoon nit ñi ci am yoon mais heureusement ba nekku fi mais Eumeu daal na ko jël teg ko ci ne wurus ni ko safara di taaree ba ni ñu ko jariñ natt noonu lay jariñee doomu aadama yi boobu loolu ñi nga mën a jógaat ci kaw lii yàlla nekk lu ko yëkkati amiin te mu nekk loo xam ne tamit comme ni nga ko waxee rëg-rëg bu mu ko gàddee mu nekk loo xam ni kaaw Ama Baldé bu ñu ko gardé te xam ne tamit wax dëgg yàlla bu doon dafa wax ne Ama Baldé du dara wala nangam xamoon day daan lay metti yéene la ko doon waxee. waaw di jégalu ñëpp parce que bu ñu joxee mën nañ cee gën a wax lu ëpp quoi da leen a yéene rek. mën na jox lu ëpp loolu yéene la rek. garaaw nit bu la dàqee sax jotul Lamine lu mu yor da la koy sànni waaw. comme li guy gi wax dafa nekk lu am solo nga baal ma rek mais Ndeye Coumba aussi dafa wax lu am solo. waaw ni nañu gën a jox ci Eumeu Sène. waaw wax boobu lu am solo la. souvent daanu jël bu amee rek. xam nga loolu man mënoon naa sori mais boo sorte ñun def waxte ne dëkkul Pikine mais Ama Lamine mais est-ce que gis nga combat Ama Baldé bu mu daan ñu félicité Eumeu Sène wax ci moom lu baax bu mu daan. bu Ama daan ñu wax ne Eumeu Sène tey ñu félicité Eumeu Sène quoi comme ni ñu koy ŋàññee nii bu daanoo mais bu daanoo da ngay gis koo xam ni day jékki-jékki rek def vidéo mais ci Eumeu Sène lay dal directement Eumeu Sène. directement du dal ci beneen mbër mais loolu dafa war a jeex Pikine mais jeexal gi du ci kenn ci Boy Niang Ama Baldé ñoo mën a jeexal loolu ku toog ni Eumeu Sène mu woo la ba nga ñëw ñu def vidéo bëggatuñu nga def suñu grand Eumeu Sène vidéo pourquoi ñoo ko war a défendre. moom laa la wax parce que mënuñu laa xamee yow man Ama Baldé ma daan génnoo félicité Eumeu Sène ma daanu nga génne ci Eumeu Sène dañ naan Ama Baldé li mu wax moo ci ànd ak moom dama lay woo ne la ne mujj tey bu wax ci sama tur ci kaw Eumeu Sène sama garaa la xajuma ma ci kenn man sama diggante ak Nasa boo doon déglu ay nit yàqu na moom bu doon déglu ay nit yàqu na mais maa ci xajalul mag bu ma bokkal ndey ak bàyyi de góoma de sama diggante ak Waré Sarr paale mii perpal xam na ci dara su ma ci doon déglu ay nit yàqu na moom bu ci doon déglu ay nit yàqu na chaque jour leeral naa wax naa ba mujj gi affaire politique yi su ma génnee li ñuy jël exemple naan non Waré la fi àndaloon bàyyi na ko te xam ne ñooñu neex nañoo tontu ba ma leen bañ ma xamee ba tey di ma jox micro may wax du ma ni salaamaaleykum sant naa sama ñaari waajur nuyu naa Seexu Canaba sama grand frère Nasa ak Waré Sarr laa ciy teg boobu ba tey nag émission bu ma def te li ma def émission man na ay junni émission mais kon foofu dañoo bëgg exercice bu ñu joxe mais boobu doxul man sama diggante ak Waré Sarr xajaluma ci li yàlla bind loolu mooy ma def noonu la Ama Baldé ak Boy Niang waroon leeralal kuñ gis ni yàgg Ama Baldé yéen ànd yàgg xoxoti gàllaaj yàgg sotti gàllaaj wala kii nga ci moom nga ñëw ne ko li nga wax problème la Fallou Ndiaye am na jamono yooyu mu tëggoon bi mu tëggee Mor Kankang boo yi génn Mor Kankang toog di wax bu Mor Kankang bu booy doon wax mu ne leen pour lan ngeen di wax Fallou Ndiaye dina gën a jàpp ak Mor Kankang mais mi ngi toog ñuy wax mu bàyyi leen ñuy wax loolu mooy lan ànd nañ ci. yaa ngi toog Mor Kankang de. dinañ ñëw ci Lamine xanaa moo génne audio bi nii dinañ génne audio bi Lamine waaw xaw ma fu mu nekk en ce moment là mais il m'a choqué. dama ne la am na lu. non il m'a choqué. am na lu mu ne lan il m'a choqué parce que bi mu koy doog a def. am na lu ko soof. billahi parce que bi mu koy doog a def jàpp na ne àgg fii. parce que yaakaarul woon ni yéen. waaw non xam nga non si. xam na ko kay non xam na ne fii lay egg si kat. xam ne ku laal star ku laal Lamine da nga may déglu audio bi tëbul tëb génne. audio bi am na ñu mu ci waxtaan. Lamine am na ñoo xam ne dañ koy def sax pour maanaam animer seen page. moom laa la wax am na ñu ci waxtaan na booy animé sa page TikTok nga animé ko ci lu baax. nga animé ko lu baax. waaw vraiment. animé ko en tout cas daal fi may wàccee suñu kàddu Lamine mooy yàlla Pikine ak Eumeu Sène. waaw yàlla. mais professeur rëbb na ma nga ca Kaolack nee na mi ngi seetaan émission bi. ñu ngi koy gàdd. yàlla rëbb na professeur Aliou rëbb na ku yee fitna ku yee fitna te it yonent bi saa saam nee na ab rambaaj du dugg àjjana. moom naa fexe moom naa fexe dugg àjjana. Ndeye Coumba am na nag ku ni na waa Pikine mel ni Boy Niang du ma jaar ci turam waaye man damaa jàpp ni Pikine yëpp de manière globale ñëpp benn la ñoo bokk ndey ñoo ko bàyyi parce que loolu la ñu wootee 100% Pikine bu kenn dee bëre ñun dina gis te yëpp ñoom ñëpp ñu génn ñëw épaulé ko.
ëppale wul de ëppale wul moo tax ma ne sànq non ëppale ñu mun a ànd ñu ànd ñu mënul ànd nañu nekk toog warul nekk mais li mënuloo ànd li ñuy manifester li ñuy wane loolu la jàpp Serigne Mbaye Pikine mënuloo ànd kon ku nekk na toog bàyyi nga toog jàpp sa ñàmbur ànd ñu lu waaye di wuroo du ko rundu ah Pikine moom ànd ñu moom yow jàppoo ni combat bii passé mais bu loolu Eumeu Sène bi bu Ama Baldé bi waa Pikine gépp génn nañ épaulé Ama Baldé non non loolu kii la loolu génn gistal la gistal la mais man jàpp naa ni gistal la ngay bëre ma ñëw ne la je suis de tout cœur avec toi loolu la jàppale la non loolu jàppale loolu gistal la loolu baax na gistal la ñu man place xam nga écrit du benn non li ñu war a wax xam nga mooy lan Lamine li ñu war a wax mooy waa Pikine dañoo war a fexe bu fekkee mën naa nekk ñu def ko benn mënul ne mënul ne parcelle ngi ne nekkul benn écrit Moussa parcelle sax mënul nekk benn écrit mais di ngi ànd bu dëggu waaw moom soo demee ba Modou Lo si mbiram jox franc waaw di jël ay lekk du ko jox franc maanaam dañoo dëggu amul tricherie amul hypocrisie feneen dafa am hypocrisie am ay tricherie moo tax ma ne mënunoo ànd 100% Pikine boobu wala 200% Pikine boobu dañ koy wax nii rek mais man nag jàpp ma ni champion ànd de façade la wala leader en activité yi ñoom ñooy jaxasi seen biir mais ñi leen wër ñoomi neen la ay dag yaa ay suq yi ci ginnaaw dañoo warul nangu nag déedéet ak ñi nga xam ne ay taskatu adduna la yaakaar naa ñoom ñoomi neen la mais Ama Baldé Boy Niang Eumeu Sène man jàpp naa ni réeroo gis nga affaire yi nañ wax dëgg te yàlla réeroo amoon nañu si seen biir xam nga wax dëgg xam affaire réeroo amoon na seen Pikine noo mënul ànd kon boo ku nekk dem toog surup waaw gis nga boo gisee nit koo xam ne dafa jënd ak mbër mi di wax munoo ko jàppe ne li muy wax ni kii mbër mi àndu ci très bien loolu laa bëgg a wax gis nga mbër mi moo war a jël man ban émission ban nit man booy def nañ ma fa lu ne Lamine du ma bàyyi ma fenn barke alxuraan karim sama benn booy mi may dégg Pape Ton moo ma sa génn di wax billaahi jour boobu dama ko ne boo génn tey wax ci sama tur ma émission laa wax direct doo ànd teeg man ñu xam ne li may wax àndu ci mais anamu tey fu mujjee dañu xam dëgg gi fi mu féetee comme ni ko ndey ku ma waxee ñi mën a ànd nañ ànd ñi mënul ànd buñ tirisee buñ toog di naan ñoo bu njëkk benn ngemb moo amoon benn saag père xam na li may wax benn saag la ñuy jël def ko ngemb mbër yëpp dajee kenn xamul sa ngemb morom mbëree lekk noo ñooy naanandoo man Balla Gaye bi mbër ak Tyson ñu ko doon jàppale ci laa bokk jóge cana ba ñëw yor sama œuvre ñëw dem jàppale ci contact mooy image yooyu nga gis maag moom ñuy contact ci école bi ñu contact ba pare ñu génn bi mu ñëwee ci sama oto fekk ma jógoon ma jaar pour jënd ay mango noonu la ni tëf mango yi lekk di toog di sànni def lépp ñëw sama néeg tëdd sama lal jaaxaan naan fa sombi dem ma dem këram buri bàccale ba passe di ko nuyu mu togg jën mënu ma séeraloo bëgg mu ne ko jën mu toggal ñu jël ñu lekk ñu bokkandoo di lekkandoo lépp kenn du xalaat mais léegi dafa bëri ñoo xam ni li tax mbër mi di leen téye wala ñu jafe ni faaw ñu ñëw ci mbër mi indi information formée comme nii arrêté na dégg nga ni diw li mu la wax nee naa la bëggu la moytul jënd sa dàll yi bu mu la xool sa silib bi lii sa tànk lii bu ko yóbboo jeex na nga bàyyi ko sa xel loolu nag moo law ba yàq léegi làmb ji ak boole koog téléphone ci poos toog rek def mën nga cee fayee ko di wax lu la neex boo génnee fi ne dégg li ma wax diw wàcce ma amoo benn métier journalisme jàngoo ko jàngoo ko de ci wax lañ la xamee loo xam ne lu bon la wala lu yee fitna wala lu yàq làmb ñi amul bopp ñu ne xaar nañ jël kii teg ko suñu wet jël la jox la ne la dalal ci kaw père pa la saa bu waxee dalal ci kaw soo paree ñu la non te démb joxuma la mais tey suba naa jox 100 000 nga lekk ko def ne loolu nga jox sa njaboot posan la mais da ngay jàng comme ni ko père pa la ndey ko mi tey bu toogoon fii kenn waru ko mu wax ba toj taabal ji ne hé attention la guerrière parce que dafa tarbiyu journalisme am na ay diplôme am tey comme ci amal yàlla tere jafe-jafe yoon boo demee yor na carte boo xam ni am na agrément boo xam ni war na ni kii war naa mën a wax mais tey ñi fi nekk di coow ñëpp billahi ku ci dem cyberclimantaire bu ne li tax nga def journalisme amoo ko làmbañ bu neex càccak fen ndax sa poos loolu moo yàq làmb ji